asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala yéen mbokk jullit yi baaxoo di seetaan seen télévision Shabiba TV di suwaat nañ seen émission ndaw lu yeewu ngeen ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Mboup tey nag ñu ñëwaat ci thème bu am solo comme ni ñu koy faral defee thème yëpp yi ñu koy def day jëm ci ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi parce que li ñu tax a jóg mooy fexe ba ndaw ñi yeewu tey nag macha allah yàlla dafa def ñu am ay invité yu am solo yoo xamante ni macha allah xam naa buñ leen dégloo tey ak thème bi di ngeen kontaan lool te di ngeen jëlee ay njëriñ ci nekk sama ndeyjoor di soxna Asta Lo moom di borom le fashion di styliste bu mag macha allah fee ca Parcelles Assainies unité 25 waaye tamit sama càmmoñ ñu am fa Seyda Halimatu moom it di jàngalekat ci markaz bu centre islamique bu alxayriya mu nekk fa di fa jàngale waaye di koo xamante ni borom bagage la macha allah xam naa bu ñu dugg see ci émission bi di ngeen ci xam dara macha allah kon tey suñu thème tey mooy gis nañ ni léegi sëy yi li muy tas dafa bëri surtout ci côté ndaw ñi li ñu ci gën a itteel nag mooy ndaw ñi lan moo waral seen sëy yi di gaaw a tas loolu bëgg waxtaanee tey yéen ñi nga xam ne nag seen sëy yi di gaaw a tas toog leen ngeen jàpp seen télé Shabiba TV toog déglu njëriñ ñi bëgg defee ngeen xool nag ngeen defee ba sëy yi gën a dëgër incha allah rabbi xam naa duñ ci xuus lu bëri dañ ciy bàyyi rek bu ñëwee gën cee yaatal xam na gis nañ ni ndaw ñi léegi mën nanoo gaaw a dem sëy lool wala xale yu góor yi mën nanoo gaaw a dem takk lool waaye balaa yàgg rek wala ñu dem tuuti rek nga gis sëy bi commencé rëngi-rëngi dem tuuti affaire yi tas loolu nag dañ ko war a xoolaat ko xam lan mooy problème bi ñu xool nu ko jéem réglé bu ko defee kon balaa may dugg ci loolu damay bàyyi sama invité yi ñu nuyoo suñu paree nañu daal thème bi incha allah rabbi soxna asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Mouhamed ñu ngi lay nuyu yow tamit di la ziyaara di rafetlu bu baax a baax dalal bi nga xam ne moom nga ñu dalal di nuyu aussi tamit suñu mbokk bi nga xam ne moom la ñu bokkal plateau bi muy Seyda soxna Halimatu di ko ziyaara moom tamit bu baax a baax di ziyaara ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre en travers Habiba TV di rafetlu bu baax encore une fois macha allah soxna Asta di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci Shabiba TV macha allah kon damay dem nuyu Seyda Halima asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci ñëw bi suñu kilifa ñoom Cheikh Abdou Fatah Sall. ak ñëpp ñu nekk ci wetam. ndax ku leen jóg. di leen nuyu yéen ñu bokk plateau bi muy soxna Asta Lo ak Mouhamed Mboup daal moom plateau bi doy na waar ndax Mboup bi nag loolu fi mu tase nii dina xaw a doy waar. tey daal waxtaane wuñu fi wàllum lekk tey moom waxtaane wuñu fi wàllum lekk li ñuy waxtaane mooy ni ñuy defaree sëy yi macha allah Seyda Halima ñu ngi lay jaajëfal macha allah nuyoo bi am na solo comme ni nga ko waxee rek macha allah di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ñi ngi jàpp ci liggéey bi xam naa pour dugg ci thème bi Seyda Asta gis nañ ni sëy yi rëng-rëng yi bëri na ba ñu gis ni day gaaw a tas lool dañ koy gaaw a takkee noonu lay gaaw a tas yow ban jàngat nga am ci loolu. waaw Mouhamed laaj nga laaj bu am solo te mooy ne gis nañu ne ci jamono ji ñu toll xëy na comme ni nga ko waxee sëy yi bëri na loolu surtout ci côté jeunes yi mën nañu teel a jël soxna loolu wala ñu teel a dugg ci néegu sëy loolu mais tey ko moom mooy xaw a jafe donc li ko waral nag bëri na xëy na lépp duñ ci dugg ndax dinañ ci gën a ñëw ci biir thème yi incha allah rabbi mais ci suñu jàngat bu gàtt daal ni ñu koy gisee mooy ndaw yi dañuy dugg ci sëy mais xamuñu réellement lan mooy importance su sëy donc ñu ci bëri dañ ko jàppee benn mbubb bu ñuy sol lekk mais bu ñu ci sonnee dañu koy simmi alors que sëy ëpp na loolu donc sacralité wu sëy la ñu desee xam maanaam njariñ bi nga xam ne moom la am moo tax ñu jàpp ko loo xam ne lu yomb rek loo xam ne daal mooy waral lii comme ni nga waxee rek tas yu bëri yëpp di am parce que xamuñu exactement njariñ bi nga xam ne sëy am na ko. macha allah objectif bi taxoon a jug sëy la ndaw ñu xamul loolu la soxna Asta wax. Seyda Halimatu yow ban jàngat nga am ci sëy léegi yi. voilà man jàngat ki ma am ci sëy léegi. c'est vrai
moom divorce yi moom léegi moom fu bëri ba nga xamante ne par rapport ak suñuy maam wala suñuy parents yi ñu daan préserver seen sëy yi ñu daan téye léegi jeunes yi voilà maanaam importance su sëy ci boo xam la ñu xamul mën nañ ne xamuñu importance su sëy mais mën na am tamit ne dañ leen ko xamalul dëgg la dañ leen ko xamalul parce que nit lu mu am expérience mën na ci réussir mais loo amul expérience da ngay tëñëx rek te booy tëñëxi toujours si looy dem ci génnaat delluwaat fa nga jógee woon dëgg la def naa loolu bokk na ci di gën a yokku tax sëy yi di am problème tamit mën nañ ci citer ay quelques points yi nga xamante ne nii bokk na ci li nga xamante ne boo xoolee ñii divorcé ñëpp yooyu boo ci làmbee bu ci nekk am nañ ci part macha allah maanaam parent bi ci daf ci am rôle belle famille bi am ci rôle yow mii góor sa soxna maanaam yow mii soxna di nga ci am rôle yow mii borom kër tamit di nga ci am rôle yow mii soxna di nga ci am loolu yow mii borom kër gi tamit di nga ci am loolu ci leen bëgg a ñëw nag ñu xam ku ci nekk ban rôle la ci am parce que tamit duñ ni jigéen ñi ñoo xamante ni sëy moo tax sëy gaaw a tas duñ ni góor ñi ñoo xamante ni dañuy soxna moo tax sëy gaaw a tas waaye dañuy wax ni ñëpp ñoo àndandoo rek am problème bi fépp la léegi nag ci loolu ci leen bëgg a xam lan mooy problème bi man bëgg naa ñëw ci benn problème moom tamit gis naa ni tamit bokk na ci waral sëy yi gaaw a tas muy problème mu tànn parce que tànneef dafa nekk lu am solo parce que mbir mu nekk même dañ ni sax bo école bi ngay jàng sax da ngaa war a tànn ban école ngay jàngee waaw doo ko jékki-jékki rek dem gis ni fii école da nga dem dugg jàng même ba ci yëfi CEC yi gars yi dañuy dem tànn pala bi ban kii moom CEC yi ak looyeen yi kon tànneef dafa nekk lu am solo ci sëy yi sonaat sa ci tànneef la noo gisee tànneefu léegi yi waaw foofu Mouhamed xam nga dara boo ciy dugg te xamoo lan moo la ciy dugal donc da comme li sa seeda dañ ciy dugg ak ma riirandoo te man ci sama gis-gis dama gis ni léegi sëy dañ ko def tendance te mooy ñëpp dañuy sëy ma sëy maam gis naa sama morom mi takk na rek naa takk mi ngi noonu wala gis naa sama morom mi sëy leen naa sëy mi ngi noonu wala sax société bi moo lay imposer à ce que da nga war a sëy parce que tey suñu société ñun boo tollee ci yenn âge rek te amoo borom kër wala amoo soxna yow da ngay subir lu xaw a diis parce que tout le temps lu ñu dëkkal sa nopp mooy xeer yi lay sànne yooyu mi ngi noonu donc da ngay xaw a am problème finalement da ngay yow li ngay gis rek moom mooy sëy mais sëy nañu xam ne du tendance du ñëpp dañuy sëy rek ma sëy mais dafa war a am objectif bu précis bu la ci war a dugal loolu nag mooy dugal ci tànn bi parce que tamit dañuy faral di wax tànn mais man dama naan ñaari façon moom moo am dafa am tànn ak taamu donc su fekkee tànn la mooy tegu ci bi nga xam ne moom la siraatul mustaqim teg boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg jox la ci ay référence ne la boo dee soxna wala ngay sang bëgg borom kër xoolal qualité yii ak yii ci nit ki boo ko gisee jàppal xam ne waa jaa ngi noonu donc duñ ci dugg ndax yaa sayda mu ngi fi moom dina ko indi ci ay leeralam mais ci beneen côté bi la ñuy indee ñun mooy xam nga côté boobu lañ la wax mooy tànn mooy ci yi nga xam ne ci ay qualité voilà tànn ci ay qualité lañ koy defee taamu nag mooy lan mooy li nga xam ne tey suñu genre gi moo leen sonal di wër loo xam ne mënul daje ci nit taamu mais ñoom lu ñuy taamu noonu xam nga tey bu fekkee da ngay ut borom kër wala ngay ut soxna xam nga wax naa ne l'islam daf la tegal ay principe wala ay charte ne la nit ki nga xam ne moom nga bëgg a jël comme borom kër nii ak nii la war a mel wax la sax bi ci gën ne la boo ko jëlee kat mën nga am yaakaar ni leneen li ngay wër yëpp dina daje ci moom kon yaa ngi waxee ci côté jigéen ñi mais su fekkente ne nag si suñu ci taamu bi la mooy Mouhamed lan lay liggéey Mouhamed fan la dëkk am na oto voilà mooy ci mbirum àdduna yi yu ñuy xool Mouhamed lan lay liggéey Mouhamed fan la dëkk Mouhamed est-ce que papaam ak yaayam la dëkk parce que soxna yi tamit yooyu des fois dañ ko ciy xool sama jëkkër lii la fii lay liggéeyee fii lay dëkk ndax mi ngi dëkk ak papaam ak yaayam yooyu ñoo def ci am ba ci sax taar bi dañ koy xool ba ci taar bi dañ koy xool mu yooyu nag mooy yi nga xam ne mbirum àdduna la mooy taamu bi mais su fekkee dañ ko teg ci farata rek mooy tànn bi mooy nit ki nga xam ne leer na la mat na la sang mat na la nawle mat na la borom kër te lépp looy ut ci jullit ak lu ñu santaane ci mbirum diine matale na ko mais nag ñun wax dëgg yàlla ku ñuy wër mooy ku coofee comme ni ñu koy waxee xamante ne waaw kay vie de luxe la yor na oto wala fii lay liggéeyee
et cetera te yu mel noonu mooy waral yii nii di am parce que yu ci bëri nit ki su xamee ne yow loolu nga bëgg ci moom loolu lay ñëw wan la ko ba am li mu bëgg après déception moom tey sax bu fekkee da ngay wër ko am oto tey jii mën a dem luyee oto si saa buy ñëw foofu parce que ko xam ne du ñëw seen kër chaque jour mu ngi noonu day mën a def saa buy ñëw foofu luyee oto mais bu ñëwee gaaw ci buntu kër bi nga naan sama jëkkër jëkkaat karam rafet bi fekk da koy luyee mi ngi noonu donc si wàllu xaalis parce que tamit tey nit ki liggéeyam dañ koy xool am na koo xamante ne tey soo ñëwoon ne ko lii laay liggéey mun na la man noo pareeguma parce que sa salaire moo ko arrangé wala fi nga nekk am na benn asta boo xam ne moo ngay xool ñu nekk extérieur sama jëkkër fii la nekk moom laa lay wax ni am na ci yoo xamante ni ay wàllum matériel rek lay dugg dañu matérialiste yenn jigéen ñi pour tànn mais nag defe naa ne ki nga xam ne moom nga war a partager sa vie mu war a jur sa ay sa njaboot defe naa war nga xool parce que mag ñi dañuy wax ni koo bëggul sa doom mel ni moom bul sëy ak moom wax ju am solo koo bëggul sa doom mel ni moom bul sëy ak moom kon foofu loolu jaradul baaraam la parce que foofu kon yaa ngi bëgg a dugg ci jikko waaw maam ci jikko ci doxalin maam nga xool nit ki xool ko mu doy la ci côté jikko xam naa foofu sax foog mooy dem ci Seyda ci côté jikko parce que Seyda li mu wax dafa wax lu am solo nee na léegi li ëpp ci jigéen ñi ni ñuy tànne mooy dañuy xool ko am xaalis xale bu góor bu coofe boo xam te ni su seen xarit yi ñëwee naan ko sa jëkkër ji daa coofe ak yooyu ñoom yooyu mën a itteel mais mu am benn aspect bu mu laal bu am solo mooy côté jikko ci côté jikko ndax léegi tànnkat yi ñi ngi xool jikko surtout ci côté góor ñi sax laa woon foofu ci côté góor ñi ndax ñi ngi xool jikko bu baax loolu nga wax tamit man damay rejoindre Mame Asta Soxna Asta parce que dañoo tollu jamono ji nga xamante ne nit ñi ñu leen bien matériel moom la ñu gën a gis te bien matériel téyewu sëy li téye sëy jikko ci la bokk ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ne tunkahul mar'atu li arba'in maanaam jigéen ñu ngi koy takkee wala ñu ngi koy tànnee ci ñeenti critères yi ci ñeenti critères yi mu ne li maaliha wali jasabiha wali jamaaliha wali diiniha maanaam jigéen ñu ngi koy takkee ci kaat yi ci ñeent yi daggan na nga takk ko jigéen maanaam ci alalam ngir ci ban askan la bokk ngir taaram ngir diineem ndax dañoo toog ñeent la jigéen ñeent bi nee na jigéen dañ koy tànn ngir alal ji mu am wala nga tànn ko ngir askan wi mu bokk wala nga tànn ko ngir rafetaayam wala nga tànn ko ngir diineem waaw ndax dañoo toll jamono ji nga xamante ne nit ñu bëri dañu naan du ma takk jigéen bu liggéeyul parfois da ngay togg ak ay góor ñu koy wax man du ma takk jigéen bu liggéeyul ndax su ma demee ba benn instant bu ma cangee ku jigéen ki ma càgganti déjà loolu erreur la bu mag la kay loolu day erreur la loolu day indi ne tey maag yow ñoo bokk def gi da ngay def ma def te def naa ne yow kii def nga def kooku mënoo am baat ci kawam à 100% déjà yow boo ko ne defal ma def boo bëggee wax ko mënu la xaaral ka da ngay def ma def ndax yàlla sax ba muy wax ni góor ñi ñooy kilifa yi ci jigéen ñi dafa ni ngir li ñuy joxe seen alal di dépenser ci ñoom ak yeneen kon bu fekkee dépenser amatu fa kon kilifteef gi dañ koy xoolaat déjà loolu rek problème la loolu rek problème la bi ci tegu nga ne ngir askanam kii de gis naa ne ci askan bu baax la bokk mais est-ce que askan gi mu bokk moom jël na jikko yi waa askan boobu maanaam li ñu wax naan kéwél du tëb doom jëbbat waaw est-ce que moom tëbul waaw on sait jamais waaw chance la bi ci tegu maanaam li ngir taaram jigéen mën na rafet lool macha allah nga rafet lool ci kaw mais fekk ci biir xol ba normal te xol ak jikko mooy li nga xamante ne nii dafa am importance ci jigéen parce que jigéen maanaam al umu madrasa maanaam comme ni ko Mame Asta waxee rek maanaam nit koo bëggul mu jël maanaam boo bëggul sa doom jël kii bu ko takk bu ko takk bul dem sëy ak moom dañ naan doom jàngaaniwul ndey jaay royuwaayam dëgg la loolu dëgg la nit ki da ngay gis sa parent di ko doxee tous les jours da ngay jàpp ne loolu mooy dëgg sa doom dafa fonk ndeyam kon yow si say tànk rek la sa doom di jaar kon boobu tamit benn problème mi ngi ci bi ci teg bi mujj mooy nga takk jigéen ngir diinaam
def naa ne boobu moom moo ëpp importance. lool sax. ndax soo amee diine lu bëri da nga koy jomb sa bopp. ndax soo amee diine da ngay am lu bëri la nga xamante ne da nga naan lii sama diine mayu ma ko jomb naa koo def. te nit ki boo xasee ba am looy jomb rek am loolu si def rek. def naa di nga tegu ci yoonu siraatal mustaqim. macha allah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne. fu mu jeexalee mu ne fas bi zaati diini. taribat yadaak. macha allah maanaam bu fekkente ne rek tànnoo yëpp nga tànnoo ci loolu diine. maanaam nga jëloo ci diine bi. dóor nga sa loxo ci ëkk. dóor nga sa loxo ci ëkk. maanaam mooy. maanaam comme dëgg la mën nga jël jigéen ci taaram mën nga jël jigéen ci alalam mën nga jël ci jigéen ci askanam mais loolu lépp chance la rek. 1000 chance nga tànt ci ku am diine ku amul diine on sait jamais. mais bi nga xamante ne nag boo ko jëlee moom 100% di nga am li nga bëgg mooy nga tànn jigéen bu am diine. ndax diine mooy base bi. macha allah bu ñu xoolee fi mu toll nii débat bi daa équilibré fi mu toll nii. soxna Asta wax nañu jigéen ki mu war a tànn. maanaam jigéen booy tànn da ngay tànn góor goo xamante ni jukko ja ak diine ja moo tax nga dugg ca. moo tax mu ni booy yow jigéen ki booy tànn na nga xool ki nga xam ni bëgg nga ëllëg sa doom mel noonu nga tànn ko mel noonu. waaye bul tànn ko am te ni bu koñ bi su génnee ñu naan daa mën a sañse oto mu rafet bi nangam nga yaakaar ni loolu rek mooy ci war dugal fekk du foofu. ci noonu ci la Seyda Halimatu moom it ñëwee indil nu tamit moom it góor ni mu war a tànne ndax indi nañu xadis bi yent bi naan jigéen dañ koy takk ngir ñeent ngir taaram ngir diineem ngir fameem ngir tamit li nga xam ni moo di alalam. waaye booy tànn da ngay tànn ki am diine. macha allah muy la am solo kon booy tànn da ngay tànn ki am diine. waaye Seyda soxna Asta gis nañ ni léegi ci côté bi Seyda ñëw sànq ci côté góor ñi am na lu mu junj lu am solo mooy góor ñi nga xam ne léegi dañ naan man su may takk jabar du ma takk cas social ñoom sax noonu la nga koy tuddee du ma takk cas social. damay xool ko am te ni su ma jàppee fii mu jàpp fee. yow loolu noo ko gisee ban problème la mën a indi ci biir néegu sëy bi. waaw xam nga mooy li ma wax sànq Mouhamed nit ku nekk booy dugg ci dara dafay am lu la fay dugal. xam nga su fekkoon sëy dañ ko jël comme ni ko suñu borom diglee. kon defe naa ni yooyu yëpp du ci am yoon. mais bu ci duggee rek maanaam am na leneen lu ci bokkul lu bokkul ak li nga xam ni moom la ñuy séntu ci sëy. maanaam objectif ba daa rafet. voilà sëy nag d'abord dañuy xam ni jaamu yàlla la. te defe naa ni jaamu yàlla. li la war rek mooy defee ko ni la ko boroom sante mais su fekkee dafa am leneen loo ciy séentu parce que dañuy wax ni yow li nga koy jaamu sax leeru la à 100% que nangu na ko wala nanguwu ko donc waxantuma laak nag nga bëgg jël di am leneen loo xam ne moom nga ciy séentu xam nga nit ki nga xam ne wala góor bi nga xam ne dafa ne du ma takk jigéen bu liggéeyul wala du ma takk cas social donc kooku man damay ne est-ce que jigéen bi la takk wala liggéeyam la takk. lu jar a bàyyi xel yéen jigéen ñi surtout loolu. bàyyi leen ci xel. parce que man damay ne nit ki la takk sax te lijjantiwul li nga am ak li nga amul kooku moo la bëgg. mais su fekkee am na beneen plus rek. kon xoolal ndax du loolu moo ko fi indi. parce que am na koo xam ne tey sa taar rek moo ko intéressé. tey soo rafetul woon du dox ba ne la salaamaaleykum. dëgg la. sa alal rek moo ko intéressé boo amul woon alal du ne la salaamaaleykum parce que am na góor ñoo xamante ne lu am la dañuy toog ne carrément man du ma takk jigéen bu ñaaw. waaw loolu de. am ku ne la carrément man du ma takk jigéen bu ndaw. mais nag foofu nag loolu nag waaw wax na dëgg de. waaw Ahmed. Modou Fall nee na ma gars yi wax na dëgg de. booy takk da ngay takk ko rafet nag parce que yent bi nee na man ida nazarta ilayha asaratka Seyda noonu ko yent bi waxee booy takk da ngay takk ko am te ni boo ko xoolee kontaan foofu d'accord naa ci de non xam nga nit ñi dañu bëri te bokkuñu ku nekk ak bëgg-bëggam dëgg la donc am na koo xam ne maa ngi doon wax sànq dane la man du ma takk jigéen bu ndaw nga gis ku ne la jigéen dafa war a ndaw comme ni ñu koy faral di waxee ndax fowukaay dafay oyof waaw keneen ki ne la man du ma takk jigéen bu liggéey kii ne la man soxna bu may takk du liggéey parce que man takkuma kuy xëy di daw mais ku may toog ci kër gi dama xoole sama njaboot laa soxla moom laa bëgg gis nga ñaar yi nu ñu wuutee loolu sax kii fu mu bëggee lii kii bëgg na contraire bi donc ki ne jigéen bu rafet laa bëgg duñ ko bañal mais en général dañuy dégg ci benn mag bu am solo muy wax muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu ne pourquoi les hommes sages n'épousent-ils pas les femmes charmantes mu ne parce que en général jigéen bu rafet du xam valeur am dëgg la foo fekk jigéen bu rafet en général du xam valeur am wax nga wax ju rëy te am solo mu ngi
noonu. waaw parce que nee na foofu en général. foo fekk ki nga xam ni waa nitu yàlla la wala boog am na benn cër bi. ñoom duñu xool jigéen bu rafet ak jigéen bu rafetul parce que jigéen bu rafet. en général ni ñu koy xamee ci suñu penc. mooy dina am lu xaw a des ci moom. soit mu topp taaram. wala société bi di ko pousser à ce que muy def yenn yi te jigéen nag dafa am leneen luñ koy doyee lu dul rek. yeneen yi waaw rafet ak solo et cetera. xam nga da nga wax lu am solo. da nga ni jigéen bu taaru en général du xam valeur am te boo nee valeur jigéen ñu bëri dañuy yaakaar ni. mooy ñu avancé naan ku taaru day xam valeur parce que day mën a sañse fu mu génne ñëpp xool ko nekkul loolu mooy valeur jigéen. jigéen am na yeneen valeur yu dul taaram bi muy wane ak yooyu. moo tax foofu lu am solo la macha allah. foofu si taar bi sax dama si ñëw parce que xam nga taar dafa am ñaari façon. dafa am taaru jëmm ak taaru biir. am na jigéen boo xam ne rafetul ci jëmm mais ci biiram lépp a rafet. allahu akbar. kooku nag su fekkee mënoo ko xàmmee. donc su fekkee da nga ni rek man ki taaru laay jël. des fois mën nga fausser ce choix. dëgg la. donc pour nga xàmmee ñaar yooyu farata la. beneen bi jigéen buy liggéey d'accord. mais tey am na jigéen fu muy toll liggéey farata la lool ci man. ci moom mais est-ce que tamit amul leneen lu gën a nekk farata liggéey. donc yow mi nga xam ne da nga takk jigéen ne man duma takk jigéen bu liggéeyul cas social duma ko jël. donc yow jigéen bi nga amal affaire est-ce que xam nga moom mooy kan parce que en général. jigéen yi nga xam ne ay fonctionnaire la wala ñuy liggéey. pour nga yilif leen du yomb. li mbokk mi doon wax loo teg ñu teggi ko. donc foofu tamit problème la boo xamante ni dafay posé wu. moo tax bien vrai que baax na nga am ku jàpp ci dara ndax dina oyofal yenn charge yi. mais tamit mu nekk koo xam ni di jiital kilifteef bi xam ni moom kat jigéen la dafay sëy. avant muy indi ay bien te mooy damay liggéey wala am naa sama lii wala am naa sama. foofu sax xam naa foofu sax boo xoolee yaa Seydina Muhammad ak soxna Khadija waaw ñoom ñaar boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jël soxna Khadija boobu fekk na soxna Khadija bokkoon na ci ñu ëpp xaalis biir Màkka. mais teewul Khadijatu ak yooyu yëpp dafa jël lam amoon ak yëpp ak kilifteef ga yëpp jox ko. waaw loolu moom il faut moo tax tànn diine daf ci am solo. ndax nit ki boo amee diine yow muy jigéen. soo amee diine def naa ak loo mënta jàppale sa borom kër. ak loo mënta def ci kër gi toujours rek da ngay rester une femme soumise. parce que da ngay jàpp ne xëy na peut-être lii nattu la. yàlla mën noon a dogal sama borom kër am àddina li ci biir. def la ko war ci kër gi yëpp mais comme demeewul noonu. yàlla dogal na ma am tuuti situation. naa ko jàppale te yàlla rek tax. te jàppale boobu te yàlla rek tax àndul ak wax. jàppale te yàlla rek tax àndul ak fu sa waaye yëngatoo da nga ne ko xam nga la yamal da ngay def may def. loolu àndul ak diine. nit ki booy def da ngay def te yàlla rek tax. da ngay def te yàlla rek tax moo tax diine am ci solo lool. tamit sànq am na benn point bu ma souligné woon maanaam ci parents yi aussi. parents bi ci ba xam yow. parce que parents yi ni xale yi tànn noonu la parents yi tànn ñoom it. ndax parent bi parfois mu toog ne man de sama doom am na vingt et quelques ans ba léegi sëyagul. sama doom bu doon sama sago mu gaaw a sëy nangam ak nangam bi moom mi ngi soucié wu ci société bi. sama doom yéex na sëy. mais jéemul xool naka laay canaliser sama doom wala naka laay initier sama doom. avant muy am borom kër. bu demee ban comportement la war a am. këram bu mën a téye sëyam. dëgg la loolu parents yi bëri dañ ci waaw duñ ci veillé. parfois nga gis parent buy def lu baax wala muy defal waajur maanaam borom këram lu baax di ko nëbb parce que Sénégal dañoo nekk ci benn société bi nga xamante ne nii maanaam yu xeetu baax yëpp dañ koy nëbb suñu doom yi. dëgg la te doom da nga ko war di wan. war a wane la. voilà da nga ko war a wan ñuy gis. yenn yi waaw da nga ko wan ñuy gis ba mu xamee ne kat fii sama yaay teg tànkam kat. man naa fa teg sama tànk. bu su ma demee sama kër dinaa xam ne ana naka laay gérer wee. macha allah voilà loolu nag dafa nekk lu am solo maanaam bu njëkk. sëy avant ñu lay maye day fekk yow xam nga sax ni nga war a sëy. day fekk xam nga ni nga war a doxal ni parce que da ngay gis sa papa di doxal nii. sa yaay doxal nii nga xam ne fii bu coow li naree tàng nii laa war a def. bu coow li naree ba nii laa war a def. sama papa bu sama sëriñ wàccee nii laa war a def. yëpp da nga daan xam léegi loolu day dugg ci côté jëflante. xam naa mu nekk question boo xam ne sax ci laay ñëw. mooy jëflante gi yow ñaari wooy dencante yi war a jëflante. moo xam ci côté jonge geeg. côté mbëggeel geeg. côté yërëmante gi. loolu dañuy gis ni léegi dafa tumuraanke ci dëkk bi bu baax a baax yaa Seyda. voilà loolu dëgg la loolu moom tumuraanke na lool mais balaa may ñëw ci ñaari waay dencante mooy maanaam borom kër ak soxnaam. damay ñëw ci belle famille yi. ndax belle famille tamit benn côté am nañ ci part bu rëy ci divorce yi. ndax yow
nakay ngay toogee sa doom bu góor takk soxna andi ko nga ne ko boo takkee sama kër ga koy indi ndax mën nga takkal jabar déjà rek loolu problème la ñu takk doom indi ci kër gi mais doo jàpp ne doom lañ la indil da ngay naan peut-être ci du ci kàddu mais ci jëfin maanaam bon lañ la indil mindaan lañ la indil ndax moom mi sëy si mooy def tâche yëpp mooy togg mooy bale mooy yàq te naan mooy gérer kër gi yaa moom sa kër yaay gérer sa kër mais tey ji bu problème amee wala tey ñu indi woon xaalis bi ñuy séddale moom mi jabar du yëg loolu de moom mi jabar du yëg garaaw na tey ji bu dee décision bu ñu war a jël du jabar jee jël décision bi te pourtant nee nga moom mooy borom kër gi mais moom mooy borom kër gi ci bu liggéey taxawee moom mooy borom kër gi ci bu loolu problème la de joxe sa doole jotee loolu problème la problème bu rëy la ci Sénégal parce que yooyu dafa am ci famille yi déjà dañ naan boo takkee jabar bul ut appartement yóbbu ko ci kër gu mag comme ça mu am benn esprit d'ouverture mais or que du loolu parfois da ngay gis indi sa jabar ci kër gi sa yaay ou bien say belle say sœur di ko torturer di ko def ya nga xamante ne nii ba di ko xoñoñal ba moom si boppam day ragal des ci kër gi te la plupart nag bu ñuy def yenn yi sa borom kër du fi nekk mbaadu moo tax gars yi ñenn ñi dem di ut ay appartement mais appartement yooyu tamit bokk na ci li tax yi gën a tas yaay non man benn côté dama ànd ak ñoom ci benn côté ndax yéen saa dañoo wax ne loolu Modou Fall dégg na ko dañoo wax ne jabar da nga koy dëkkal dëkkoo ko dundal ko woddu ko mais boo xoolee si Sénégal bi ñu nekk nii ñu ngi fi gis ñuy dëkkal seen jabar yi ñu néew la seen waajur ñooy dëkkal dañoo ne yow yaay dëkkal mais yow dëkkaloo da nga yóbbu ci sa kër famille kon sa waajur sa papa wala sa yaay ñoo dëkkal parce que sax da ngay dégg comme naa man sama yaay moo tax may takk jabar te loolu ndax objectif bi loolu la woon loolu du objectif bi moo tax toujours ma ne rek dañu waroon tënku ci diine xool li diine santaane ndax tey ji boo jëlee sa jabar yóbbu sa kër papa wala sa kër yaay yow dëkkaloo sa waajur moo dëkkal mais xam nga aada Sénégal nag ñun suñu aada danoo baaxoo maanaam boo takkee soxna nga yóbbu ko sa kër yaay en général sax naan nga takkal sa yaay soxna pour mu noppalu ci njël li parce que comme que boobu ba léegi avant nga judd ba léegi mi ngi togg avant nga judd ba léegi mi ngi togg di sonn moo mais il faut que nga ut koo xam ne tamit moo koy remplacer tamit loolu erreur la benn côté waaw ba erreur la parce que fekk yaa ngi jàpp ne kañu takk moo la war a wàcce coono rek erreur la ko bu ñëwee da nga koy teg coono yi nga xamante ne yow fa nga jaar mais est-ce que moom ndaw si ki sëy si moom daa war a moom fii sa yaay jëkkër jaar sa yaay tamit moom jaar fa boo ñëwee nga jaar foofu bu ko defee ëllëg boo amee ay doom ñoom it bu ñu takkee yow nga noppalu waaw xam nga loolu am na waaw loolu am na ndax dañ ne ku sonn rek di nga jëriñu waaw naa ku muñ waaw d'accord naa mais parfois da ngay xool belle famille yi dañuy taxawee comme si que ñoom ñoo yor sa maam sa aljana wala ñoom ñoo yor sa réussite ëllëg maanaam ni ñu koy defee moo nekkul noonu waaw ba day wala sax boo xoolee ngénte yi ci seen seen ngénte yee kii dañ ci coroxalaale yenn mooy pour war ne ni kii daal mooy loolu waaw parce que parfois nga gis ne yow li ngay xaar ci moom boo xëyee tey yaa ngi dem jël gàddu sa saak dem weekend bi ngay toog xaw a nettoyé xaw a toog léegi yow boo la yàlla mayee xew dañ naan duñ la gëm def foofu dara te or que yow def nga ba dee bi nga njëkk a def mooy sama débat bi tey c'est Khadija Kubra waroon na ko fekke waaye bi nga njëkk a def mooy muñal seen doom ndax sol nañ jamono ji nga xamante ne lépp métti na góor ñi mënuluñu lépp seen jabar yi déjà rek benn la boo xamante ne nii rek kenn mënu koo fay jigéen toog muñal ko tayaal rek tax loolu rek benn coono la ba nga xamante ne boo ko apaisé wul rek day métti xam nga yàlla dafa waxoon ni wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma maa dugal seen diggante mbëggeel ak yërmande léegi ñun dañuy dem ci aspect mbëggeel bi rek fàtte yërmande gi te loolu nag moom day indi problème si soxna Asta fi ñu dugg yaakaar naa point bu yaatu la boo xamante ni bu jar a yaatal la maanaam léegi néegu sëy yi dañuy gis ni maanaam léegi relation bi war a dox ci diggante ñaari way dencante yi te relation mu nekk relation bu yaatu parce que bu dee fii ci Sénégal bu ne relation ñaari way dencante yi rek parent day dugg njëkkee dugg càmmiñ dugg xale yi ci kër gi dugg ci wujju peccar ga dugg yooyu noonu yéen bañ jàngat nga ci am macha allah. waaw foofu soxna si dafa indi benn point ci point yi nga xam ne dafay dugg ci wàllu jëflante bi muy dellu ci wàllu belle famille bi. Donc man yooyu sax dama koy dugal ak ci cause externe yi maanaam yi nga xam ne mën na jur divorce parce que am na sëy yoo xamante ne lu koy tas tamit ci yooyu lay jóge ci goro bi wala ci njëkke bi foofu nag man damay naan gis nga jigéen
que ngay yaay que ngay mag que ngay raq que ngay soxna ak lu mu mënti doon boo bëggee yombal sa dund rek chaque fois da ngay mettre ci place su jigéen bi maanaam bu nekkee yow goro nga da ngay xool maanaam ki nga xam ne moom mooy sa goro yow période bi mu toll yow tolloon nga ci période boobu ba nga fa tollee nan nga bëggoon ñu jëfandikoo ko ak yow waaw kay naka la ñu la teewee woon ba nga am ba nga tey mën a am réussite sa doom mën a jël soxna indil la ko su fekkee goro bi ñëw tamit war nga xam ni kii ma jural ki ma fi indi tey man tamit dama ñaan yàlla ëllëg ma mën fi jur ñeneen ñi ma mën a indilee donc ku ci nekk da ngay jéem a di mettre place sa moroom mais su problème bi nag lu koy poser mooy des fois xam nga ki nga xam ne day ñëw ci kër indaale esprit wu ne man ñëwuma fi pour liggéeyal kenn donc sëy bi man ak sama borom kër la concerné dafay am problème ndax wax dëgg yàlla nag suñu société moo bindoowul noonu ñun sëy dafa yaatu niñ koy faral di déggee mooy ñëpp ci famille bi ci la ñu bokk maa ngi seetaan benn émission am benn mbokk buy tooñ sax naan man dama am jëkkëru Sénégal ndax seen famille dañuy élargi donc pour wax la ni dafa yaatu vraiment mais nag su fekkee da nga am loo bëgg tamit il faut nga jéem a adopté wu ak loolu xam nga tey nit ki nga xam ne dafa ñëw ñu wàccee ko ci kër man damay jàpp ni doo fa dee wala boog même bu fekkee di nga fa sax war nga fa muñ lu tax ëllëg leneen fekk la fa même bu dul sa borom kër moo la wàccee ci kër mën nga fa def tey lu tax yàlla fayee la doom ju jënd kër dugal la ci gis nañ ko fi du jeex du xaaj donc bien vrai que am na ci goro yoo xam ne moom sa ne dund ak ñoom yombul parce que li mbokk bi wax dañuy foog ni ñoom seen coono yëpp jeex na mbaam lañ lay bëgg a def man dañuy bëgg a wax ni daal comme que indi ma ab goro mi ngi noonu toll nii daal dara waratuma mi ngi noonu sama doom yi sax jigéen ñi sax ñoom it dara waratu leen njëkkee yi tamit daal di croiser les bras mel ni asta bëgg lu yomb te warul mën a demee mais li ko war dafa am solo parce que dafa am benn léeb bu olof di far di léeb naan liggéey yu ne añub doom te fu ne liggéey rek coono ñëw kon foofu dèjà day mel ni kon foofu dafa mel ni foofu am na coono bu war a ñëw mais coono bi nan la war a demee loolu nit ñi comprendre gul ba léegi maanaam ndax coono bi mooy saa boo xëyee nekk ci guddeeg bëccëg nangam ñu lay def loolu lii parce que ku ci nekk objectif bi ko maanaam rôle bi mu war a jouer dafa war a leer muy moo xam jabar ji la moo xam goro bi moo xam borom kër gi ku ci nekk li mu war a def dafa war a leer foofu ci coono bi moom mooy tax xam nga tey nit loo sonneewul mënoo ko jariñoo donc tey damay naan jigéen boo fi gis tey mu dund ba di naan di fàttaliku la mu daj waxu la ko te man damay naan en général ñi réussir ci àdduna ñi bu ñu la waxee seen ay yaay fa ñu daj ba ñoom ñu mën a am tey lu ñu am nga xam ne àdduna dara yomb naan kër goo taasukat neen kër goo romb ñu kuule karo pasiro gaare fa kece meen ba ca biir di taali xaw naa dee mi ngi noonu donc loolu la man de damay naan lu yomb baaxul bien vrai que duñ ko bañ parce que am na ñoo xam ne yàlla may na leen yenn moyens yi mën nañu dëkk ñoom ak seen soxna teg la ne keneen ak keneen du ci bokk mais ak lum ci mënti am jigéen bi sëy da nga war a yëg ni yow soxna nga da ngay sëy mais su fekkee lépp dañ la koy defal tamit dafay xaw a yomb ba mu ëpp te Sénégal ñun problème bi ñu am mooy instant bi jàpp nañ ñu sonn dafa xeewee xam nga lu ñuy fajee coono parce que tamit nag léegi xam nga droit yi droit de la femme émancipation de la femme yooyu noonu et tax ba nga xam léegi jigéen ñi ni daan sëy bu njëkk léegi jàpp na ni loolu moom dafay jeex léegi maam da ngay def ma def wala nga kii ma kii yooyu xam nga am na loo xam ne soo ko bëggee faaw nga daj li ñëpp lañuy dajoon ba am ko faaw nga daj ko parce que nag bu fekkee ñun dañuy jël suñu ay référence rek suñu mag ñu baax ñi ñu amoon amul kenn koo ci jël rek ñu lay nettali jaar-jaaram nga gis ni ci dundam am na lu yomb amul te jamono boobu sax la gënoon jafe que jamono gënoon a metti que léegi waaw te réussir nañ ko donc pourquoi pas ñun te suñ ko gëmee war nañ ko mën a réussir Seyda ñu ñëw ci diggante communication bi am ci góor ñi jigéen ñi parce que gis na ni léegi góor ñi ak jigéen ñi communication bi am seen biir dafay des ba nga xam ne mooy waral daanaka ci lu gàtt rek buñ kii wax kii mer kii rek affaire yi éclaté loolu ban jàngal nga ci am yow tamit jàngal bi ma ci am mooy fii problème njëkk a jógee ci labat bi tey bu may ñëw sa kër sol xoolal yére bi gën a cher ci sama appartement ci sama armoire jël parfum bu gën a cher su ma ko amul sax dinaa ko àbbi wala ma ñaan ko ñëw tuwoo ko ñëw sa kër di fa jaay jomba ñaaw ñëw di la gëmal la nga xamante ne nekkul ci man tey bés bu ma takkee ba nga ñëw ci sama kër tey li may njëkk a gis kii daf maa fen
waaw loolu waaw. te déjà wor bu amee seen diggante rek. wor la li nga wax la rek wor la. wor la waaw bu amee seen diggante rek. am na lu bëri lu commencé di ruus. ndax déjà nit ki soo ko fenee ba mu xam ne fen nga ko rek. am na respect buy wàccee buy wàññeeku. dëgg la. am na respect buy wàññeeku moo tax jeunes yi tamit war a def attention bu baax ci seen comportement bu ñuy labat bu ñu bëggee. parfois nga dégg nit naan dama ko nax ba indi ko sama kër loolu erreur la. erreur bu mag la. ndax soo naxee ba indi ko sa kër. doo ko nax ba téye ko fa. kon nit ki war na mën a sincère. bu ko gëm loolu loo xamante ne nekkul ci yow. bés boo ko indi tamit sa kër yow même bu fekkente ne sax yow doxaan nga ko doxaan boo xamante ne maanaam labat nga ko labat ba nga xamante ne bu sincère bu sérieux nga ñëw wanoo ko li nga xamante ne nekkul ci yow ba nga indi ko sa kër tamit jàppale ko dooleel ko. dëgg la. ndax góor mooy dooleel jigéen. jigéen dafa nekk nga xamante ne nii maanaam. dafa sensible jigéen day bëgg mais góor mooy yërmaan. góor mooy yërëm waaw ndax góor bu nekk bu jàpp ne jigéen bii kat. kaas la. kaasu verre boo koy yëpp jàpp ni nga koy jàppee. téye ko ba mu dëgër. ndax bu waddee dafay toj. bu góor ñëpp jàppee woon noonu jigéen kon jigéen du sonn. dëgg la am na si ña nga xam ne ñu bëri ña nga xamante ne xamuñu valeur jigéen. dëgg la. te bokk na ci liy dëgëral sëy. góor gi xam li ñu ko jox lan la. soit ñu may la ko soit ñu laaj la lan lu mu mënti doon rek xamal ne sa destin la yàlla moo la booleeg moom yërëm ko respecté ko nga téye ko. kon da nga gis ne kon communication bi war a dox ci diggante góor ki jigéen ma ngay tàmbalee ca labat ga léegi lay tàmbalee. bu ñu ñëwee ci kër gi. benn yow booy accès sa kër li bokkan tamit li gën a am problème. di gën a indi problème ci diggante couple waaw. bokk na téléphone aussi. waaw loolu moom dëgg la. réseaux sociaux yi. xam nga yow soo wàccee yaa ngi si sa téléphone soxna si toog côté bële amul communication yow yaa ngi wax ak keneen kii mi ñuy wax ak keneen la moo gënoon ne. toog waaw nga ñëw kii tëdd ci pooj bi nga koy wokkal bopp bi kii waxtaan ngeen waxtaan mooy nettali jaar-jaaram ya naan la ba ma daan tëb di sàcc mango. voilà am na si góor ñi nga xamante ne tey jii bu ñu passé lu ñu mënti def da ci seen journée. bu ñu accès seen jabar waxtaan nañu. ne ko lii ak lii. comme ça ñu mën a weccante mais léegi da ngay wàcc genre. kenn talul moromam lamel gi xam nga ku ñu ko takk tabaarkalla. voilà kenn talul moromam te def naa communication bokk na si li nga xamante ne mooy li gën a dëgëral sëy. communication sincérité. ñaar yooyu bokk na liy dëgëral sëy. ñaari nit dañuy war di waxtaan te yàlla rek tax ba ku nekk bañ a nëbb moromam di waxtaan te yàlla rek tax di sottantey xalaat. tey waxante dëgg. kon maanaam bu ñu gisee bokk na li yàq communication ñaari woy dencante yi. benn ca labat ga. waaw daawun amuñu woon sax communication parce que boo xoolee léegi xale yu góor ñi labate. dañ lay dugal ligne buñ la woowee li ñu lay wax mooy tey loo sol. dëgg la foo nekk nii. tey lu ngeen togg nangam parce que li ñu war a waxtaan yëpp seen wax jeex na. dëgg la mais communication boobu. nga xam ni amul instant bi ci digg booy dencante yi. foofu loolu mooy indi problème yu bëri ba nga xam ne bu duggee ci sëy bi pour ñu communiquer day jafe. xam naa foofu faaw ma laaj ci soxna Asta ñoom côté communication yi léegi xam nga ñoom léegi lignes yi opérateur téléphone yi. seen lignes yooyu ñuy tijji xale yi góor yi xale yi jigéen ñi di ci dugg. loolu communication boobu nga xam ni da daan war a am ci biir néegu sëy yi boo xoolee léegi dafa coupé Seyda juñ na ci réseaux sociaux yi kii day wàcc war a waxtaan ak soxna si téye journalam wala mu téye WhatsApp bam di waxtaan ak keneen loolu ban jàngal nga ci am. xam nga Seyda dafa wax loo am solo sànq mu ne lépp ci labat bi lay commencé. xam nga olof day wax lu am solo nee na lu feeñ ci sëy. nuyoo woon na ci ngoro dañ koo fayul. dëgg la. xam nga des fois nga topp sa bëgg-bëgg ak li ngay ut rek ba di bàyyi yenn yi muy jàll. te gis nga yooyu yu ndawaan yooyu ngay bàyyi muy jàll tey tôt ou tard dina feeñ ci néegu sëy bi moo tax wàllum communication moom mooy base sëy ay nit sax lay wax ay nit bu ñu nekkee dañuy waxtaan di diisoo. parce que des fois yow mën nga jàpp dara foog ni kii moom la jàpp alors que jàppul loolu. wala li nga yaakaar du am wala ngay njortu. mais mënoo ko xam tant que laaju nit ki ba mu wax la moom lan la exactement. dëgg la mais ñun lu ñu sonal mooy dañuy foog naa yaakaar naa est-ce que du njortu yooyu la ñu war a tegee côté. te nit ki nga ko sékkal boo gisee ci moom changement wala nga gis ci moom loo xam ne xamoo ko. wala voilà nga laaj ko. toog waxtaan ak mag ñi dañu doon utiliser benn méthode bu am solo. mooy ñoom ak lu mënti xew. ak lu mënti am dañuy bàyyi ba guddi jot ba ñëpp tëdd
ñu yee la ndànk nga jug toog ñu waxtaan ak yow li ñuy waxtaan ak yow forme communication boobu dañ ko delloo sil alors que ñun nag suñu genre gi léegi bu ñu amee lu ñu nakari boo dugg see rek ca digg kër ga dañ lay tàccoo di la ko bennal ba ngay dugg ci biir. bu la waroon may ndox sax du la may ndox. voilà donc communication dafa am solo. moment bi tamit dafa am solo parce que nit ki liggéey wàcc. ñëw war a dallu wala lii et cetera nga bëgg ko rek ay wax ak ay détails. kër gi kay dama feesoon ni yëg laa donc yooyu dafay xaw a poser problème. beneen bi soxna si indi na ko muy téléphone. mais am na beneen bu mu fàtte muy télé. ñaari tee yi moom nañ ko moytu. téléphone ak télé. parce que tey couple boo xam ne dañuy toog ci néeg bi ku ne yaa ngi sëgg si sa téléphone. téléphone moom li mu yàq ci communication bëri na. mais surtout ci couple yi yow yaa ngi toog ak sa borom kër moom ma ngi ca WhatsApp ba yaa ngi ci Facebook bi. mais loo leen koy doyee. kan fay waxtaan bi kii moo ko gën a mérito. moom ka muy waxal yow yaa ko gën a mérito. donc am na ci yenn yoo xam ne pour man sax jigéen buy sëy am ko amul benn sens. li muy joué ci yow du bari. beneen bi muy télé xam nga damay wax ni jigéen ñi dañuy ndamoo man sama néeg boo fa duggee écran bu fa nekk. gis nga écran boobu boo moytul mooy doon sa musiba. parce que yaa ngi ca novelas yi am na ci ñoo xam ne dañuy concentré wu ci série yi. ba du ñu yëg ni sax seen borom kër wàcc na. concentré wu ci série yi ba du ñu yëg ni sax ñoom xaaral ma xool rek ñëw mel ndox xaaral ma xool ñëw tàngal noonu xam nga tey kooku wala nga toog ak ñoom sax di seetaan série di wax yenn baat yu exagéré ay man diw rek laa fan te yaa ngi toog ak sa borom kër nga am borom kër di wax ne que man acteur bi rek laa fan xam nga yooyu sax am na ci wàllu communication lu muy def ci nit ki donc nañu gën a delloo si waat daal waxtaan parce que waxtaan mooy saafara lépp te téléphone yeeg télé yeeg yëpp nañ ko teggee de côté xam ne yooyu yu yokk suñu ay problème la mais amul benn saafara bu mu ñuy yooyu yëpp day yokk suñu problème boo xoolee bu njëkk suñu mag ñi dañoo amoon tëralinu communication waaye tamit dañ daan faral di def bu ñaari wooy dencende sax par saa ñu woo leen toogaat ak ñoom xelal leen waxtaan ak ñoom jigéen ñi xale yi daan sëy ci biir kër gi da daan xaritoo ak goroom ba nga xam ni tey jii dañuy am benn complice ba nga xam ni jëkkër ji sax moom tey jii bu naroon a mere jabar ji sax wala mën na ko wax dara day xalaataat yaay ji complice bi am ci digganteem ak jabaram ndax loolu am na léegi instant bi jamono ji ndax léegi complice bi waroon comme ni nga ko waxee sànq ci début bi bu njëkk goro daraan jàppale doomu jabaru doomam mais ndax loolu instant bi ba léegi ni mi ngi am ak loolu pour nan la nga koy dellu si waat bu fekkee amatu fi. voilà loolu de am na ñu koy dund nag ba léegi. ndax olof day faral di wax ne. fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp. dëgg la. mais dañoo tollu jamono ji nga xamante ne nit ñi dañuy roy la nga xamante ne du suñu aada du suñu cosaan. dëgg la te it baaxoowuñ ko. ndax parfois nga gis nga am goro maanaam goro bu mag bi. nga yow mii jabaru doom nga ñëw mu jàppee la wujj jàpp ne bu la sa jëkkër jëndalee dafa ma war a jëndal bu la defalee dàngam dafa ma war a defal dàngam déjà loolu rek problème la bu rëy bu la jëndalee pomme yaakaar ne ko jëndal pomme parfois tamit goro bu ndaw bi ñëw ne man daal sama jëkkër dafa attaché wu trop ci yaayam te fekk mi ngi attaché wu ci yaayam li ma bëgg ci moom du ma ko am or que loolu noonu attachement boobu ci yaayam moo lay ñaari problème yu rëy ñaari problème la yu rëy waaw ñaari problème bii goro bi la bii goro bu ndaw bi loolu yéem na waaw ndax defe naa yow sa jëkkër attaché wu ci yaayam def naa yow mooy sa avantage ndax nit ki bu bëggee doomam lu mu fi mënti indi da koy bëgg da koy jàpp waaw ju am solo wallaay lu mu fi indi da koy jàpp te yow bu sa jëkkër boo juboo ak sa goro moom mi nga xamante ne fa mu jàll am na fa nga xamante ne romb na ko yow mi ci toll moom moo la ci mën a génne da defe naa ne yow mi nekk ci buntu doo koy sëy door a ñëw yow am na yu bëri ya nga xamante ne amagoo ci expérience te sa morom mënu la ci génne dëgg la ndax yéen ñaar yéen bokk fi ngeen toll surtout loolu nga wax sa morom mënu la ci génne parce que lu ci bëri léegi sëy yi li koy tas mooy xale yi jigéen ñi bu ñuy sëy duñ def seen goro mooy seen xarit mais dañuy wut beneen xarit ci biti surtout sax paysa sax ñun ko xam ne sax sëyul dëgg la koo xamante ne amul benn expérience ci néew sëy erreur bu rëy la parce que yow nga taxaw ci buntu teen bi kii taxaw ci buntu teen moom mu lay naan nii ngay tëbee te moom tëbagul ba réussir kooku soo ko dégloo da ngay am problème surtout soit nag wan koy waxati sax lii la ci gën a génne mooy maanaam ki nga xamante ne jàll na étape boobu tëb na ba jàll maanaam mag yi nga xamante ne gis nga ko ne kii réussir na sëyam kooku nga def ko muy sa conseiller soit muy nekk sa goro li gën nag mooy sa goro parce que boo te amee benn complicité bi ak sa goro moo gën daf lay dimbali ci xarit defal sa goro muy sa xarit waaw daf lay dimbali ci lu bëri xarit moom nit ñi dañ naan baax mais man dama gëm ne xarit nekkul da nga war a ut xarit ci sa diggante sa borom kër
sa diggante sa borom kër bu ci am xarit sa vie conjugale bu ci wax qui que ce soit lu ci mënta nekk kenn même sa goro sax même boo koy wax day ko ci cofal par tuuti mais yu ci bëri yéen ñaar yéen mu sa goro ay conseil nga koy laaj voilà mais pas yenn problème yi sax parce que warul di xam chaque jour ni seen diggante problème am na ma ngoog waaw parce que war nga mën a muñ yenn yi ba moom du ko xam yéen ñaa ngeen di ko régler ci seen biir sans pour autant que moom mu yëg ko de temps en temps nag nga dem di ko laaj mu di la conseiller naan lii ba ci tollee nii ngay def ba mën a génn ci étape boobu kon def naa kon dëkk bi dafa war a rafet maanaam ci diggante goro bi ak gorom bu ndaw bi ak tamit goro bu ndaw bi ak yaayu jëkkëram macha allah dañoo war a jàppante fonkonte te def naa am na la nga xamante ne bu ñu ko doon jëfee di ko dund def naa kenn du sonn mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi loolu bu ñu ko doon dund bu ñu ko doon dund kenn sonn nit ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom kenn du sonn maanaam ku yaay ji lim yéene doomu bi jigéen yi sëy na ko yéene doomu jàmm ju ñu ko indil voilà yow ku jigéen ki li nga xam ni moom nga jàppe sa yaay jëlee ci nga bàyyi seen kër na nga ko jàppe sa yaay ji nga fekk ci biir kër bu ñu ko defee rek nag dëkk bi neex bu ñu ko defee rek dëkk bi neex dëgg la macha allah foofu nag ci la ñëwee ñu ñëw ci cappaandawu émission bi xam naa Modou mi may signaler ni temps bi léegi mu jeex ñu ñëw ci li nga xam ni mooy rôle jigéen ñi ci problème yi am yëpp gis na ni problème bëri na problème mu joŋee am na parce que xale jigéen léegi ñoom jàpp nañ ni sëy moom kawdal ba kase la ñoom yenn yi nga xam ne war nañ koo def yëpp duñ ko def ñoom pour ñoom daal sëy moom joŋee la xam naa ko ne boobu sax xuusunu ci mais ngeen dugalaale ko ci yi nga xam ni day saafara yi nga xam ni moo mën a saafara problème yi am ci côté joŋee geeg yërmante geeg mbëggeel geeg côté tànn gi ñu war a tànn yooyu yëpp ban solution la ci jigéen ñi war a indi. foofu ci côté solution yi man dama gis ni bëri na trop vraiment mais yuñ ciy indi rek mooy jàpp nañ ni yoo xam ne yu mënul ñàkk la xam nga wax nga tudd nga lu am solo muy moowu jonge xam nga jonge nag en général ñun suñu société dañuy foog ni jigéen rek la war mais dafa war jigéen war góor parce que tamit kii da coono bu ne pour bégal la yow war nga def la même chose pour moom donc loolu c'est le minimum pour yow nga rendre ko li nga xam ne moom la jox mais nag ñun soo ne tey góor dangaa jonge sax mu gis boppam mais lan mooy jonge dañu war a xam d'abord lan mooy sax daa war a jonge ok mi ngi noonu beneen bi tamit si wàllu problème yi dama koy indi rek balaa may romb foofu noonu muy dellu ci wàllu xarit bi nga wax léegi que jigéen buy sëy warul am xarit xam nga sénégalais en général dafay tàmm soo waxee dara mën la ay bu doon man gis nga ay bu doon man ku ko moytuwul ay bu doon man boo dégg bu doon moom du ko def wallaay te nit a ngi la naan la da nga ñàkk fayda da ngaa lii da ngaa laa te moom boo xamoon la muy daj boo ko nettali moo da nga gërëm yow dajoo xaajaat bi kon nañu jël yooyu tegee ko côté xam ne nit ki loo mënti dund boo geesoo sax ginnaaw gis koo xam ne yaa ko tane fuuf te mi ngi toog di muñ mais si côté solution yi rek ñun luñ ci indi mooy d'abord wax nañu communication bu mais c'est d'abord mbëggeel moom moo ko jiitu donc mbëggeel bu fekkee am na fa su fekkee mbëggeel bi ñuy wax réellement am na parce que man sama problème mooy tey Asta mën na génn ak benn Ibrahima mën ko muñal 7 ans de relation lu mu ko def ci biir 7 ans yi mën na ko nangu mais il suffit mu takk ko mu ne ko loolu jeex na muñ moom foofu la yem maanaam li olof naan ku yor du sëkkat day mel ne comme si moom day muñ di muñ pour am li mu bëgg mais saa yu ko amee dagg na ko ba sax nga gis ñaar ñoo xamante ni ñi ngi labatante kenn ki am lu ko naqari mais na ba ma takk ko naa fay fa la fay xaar moom laa lay wax moo tax ma ne la mën na ko muñ 7 ans mais bu dee sëy la mënu ko muñ 1 an parce que tamit ki nga xam ne nekk ngeen ñaata at yéen ñaar de relation ngeen sëy defoo leen 1 an wala 2 ans ngeen séparé wu donc lan mooy problème bi donc bëggeel bi d'abord na fa nekk parce que nit ki soo ko bëggee nag mën nga ko muñal lu ne affaire bi lu foofu la maam Seyda maam mbëggeel gi bu fekkee am na rek maanaam man parce que xëy na ñun léegi ñu jàppee mbëggeel banaliser ko ba nga xam ni tabaarkalla léegi ku jur rek ni damaa bëgg te fekk du noonu mbëggeel googu daa jar a xam de non mbëggeel ci boppam laa wax am na yoo xam ne du mbëggeel mais bëggantu la wala boo xeemeem la parce que mi ngi noonu xeemeem la am na leneen looy xool ci soxna si lu dul bëgg gi mooy nga wax sànq taamu la
du tànn mi ngi mooy noonu taamu gi. mais su fekkee bëggeel à 100% la lu la nit ki teg laa wax bëggeel moo mën a supporter lu kenn mënul supporter wallaahi moom la Busayri daan ni jaxattuha wakatamtu sama fii kabidi jurxul ahibati indi gharzi alami Busayri nee na boo bëggee bun la jamono fitt sax bu fekkoon ki la bëgg moo la ko jam sax di nga ko muñ parce que da nga naan comme que su fekkee ki ma bëgg moo ko jam naa ko muñ doo yëg fit doo yëg coono bi doo ko yëg sax day mel ne comme si leneen la mu ngi noonu moo tax affaire boobu d'abord na jiitu bëggeel gi na jiitu beneen bi mooy sincérité parce que nit ki tamit soo nekkee ak moom quel que soit alpha dee ko wax dëgg mooy jiitu mooy mujj wan ko ni man nii laa mel su lay bëgg mu bëgg la ci loolu su lay bàyyi mu bàyyi la ci mais tey da ngay gis koo xam ne day ñëw di imposer loo xam ne amul tey nga dem bu ci biir découvrir ko ni man ka diw daf ma wax lu amul wala diw ka dafa tas sama yaakaar donc foofu beneen bi tamit muy confiance nit ki soo nekkee ak moom da ngay am ci moom confiance mais tamit nit ki li tax mu am ci yow confiance yaa ko koy wan mais am na jigéen ñoo xam ne tey ñu ngi sëy mais seen xel dalul tey seen borom kër bu génnee seen xel ak seen xalaat yëpp mu ngi ci moom est-ce que nekkul fii xale yu góor yi est-ce que demul fii mais xale yu góor yi noo sikk de mais loolu kay xale yu góor yi léegi danoo sikk da gis nga dañuy takk léegi maam 1 mois 2 mois ñu commencé sañ si di génn bu ñëwee dugg ci kër gi téye seen whatsapp koy waxal dun la nanga nga wax ko def seen portable yi code loolu tamit lu jaral lijjanti la dina mat 2 mois sax est-ce que mat na 2 mois pour wax la ni am na si loo xamante ni daal nañu ki nga sekkal tamit sa nawla la ci benn côté donc moom tamit sacrifice bu muy def yow tamit da nga war a def la même chose moo tax foofu ci wàllu confiance parce que nit ki tamit soo nekkee ak moom te wóoluwoo ko problème dafay am te góor ñi léegi kenn mënatu leen contrôler boo bëggee dugg ci domaine boobu da ngay sonn moo tax confiance bi dafay am mooy waral di bàyyi di vérifier téléphone yeeg di xool fi mu di ko topp ak yu mel noonu parce que am na jigéen ñoo xam ne dañoo dem ba romb foofu beneen bi mooy ñu moytu jalousie mooy fiiraange xam nga nit ku ne da nga am nga fiiraange bu nekk ci yow waaw kay mais mu bañ a ëpp am na ñoo xam ne lu yëngu ñu ne moom kay est-ce que du lii wala xamoon naa ko wala surtout ñi nga xam ne dañuy nettali sa jëkkër fi ma ko gis fi ma ko lii moom kay temps yii sa nga tàqali kook sa sago te fiiraange boobu mun na la pousser tey bëri na nga dégg jigéen def yenn dégâts yu grave yi waaw jalousie moo émission bi di ñëw góor ñi laay invité ñaari góor laay invité fii parce que tey moom yéeme la Seyda xam nga Asta dafa am côté bu mu juñ ba am solo mooy jigéen ñi léegi ñaaw njott gi ak fiir gi ak ñàkk wóolute gi foofu benn problème bi ci ku góor gi la doon wala ci jigéen parce que tamit bu fekkee yow ku jigéen kii li la war maanaam ni nga war a mel ak ni nga war a doxale woo ko ba tax ngay njott sa jëkkër su génne ci bi daal lu fay wut est-ce que le problème bi foofu la wala góor ñi ñoo sikk na ci du ma ne góor ñi ñoo sikk du ma ne jigéen ñi ñoo sikk mais man li ma ci seetlu li ci ëpp malentendu la fi man laay gis mooy ñàkk communication maanaam di malentendu maanaam ñàkk dëgg la ñàkk communication mais ñàkk déggoo ndax ñàkk déggoo ma dama def benn constat te boo xoolee divorce yu bëri yi am ñi nga xamante dañoo bëggante ba doof ñoom ñooy divorcé ñi nga xamante dañoo bëggante ku nekk defal sa morom choix nekk yow ma maa taamu kenn mayu la ko divorce yi fa la ëppee loolu day yéeme na loolu waay loolu yéeme na trop lu ko waral parfois da ngay gis yaay ne doomam damaa bëgg nga takkal ma sa doomu bàjjen diw wala nga takkal ma sa doomu nijaay diw kooku laa bëgg nga ne ko yaay man de am na sama xol ku ma ko jox ba pare jox naa ko doomu diw kooku bokkuñu askan bokkuñu nangam takkal ma diw nga dëgg rek moom boobu mu ne kon baax na dama takk jox na la feu vert nga dem takk mais nag mi ngi lay xaar na ci li naan gone mooy nga koy xool ci nga koy xaar ci taat naa la mu di la xaar ba nga takk ba pare boo takkee ba pare du def dara la nga xamante ne nii maanaam luy wan luy tax ngay soupçonner sa parent mais à chaque fois mi ngi def la nga xamante ni lu lay jural maanaam ay malentendu même bu ko même moom en personne bu ko deful mi ngi koy jaar ci say sœur maanaam di indi ay rëq-rëq comme si que sa jabar nangam ak nangam di la ñaawloo xel kii li muy communiquer nangam ak nangam mën na nekk tamit ci ku góor ki sa jëkkër li muy communiquer bëri na mi ngi génn gis naa ko place sangam. mooy li kii Asta doon wax rek. fekk li waral loolu jalousie moo koy. fiiraange gi mooy ñëw moo koy indi. parce que parfois tamit nga nekk ak sa morom ñu ñee la te duñ la ko bëgg a wan. dëgg la li ñuy gis mooy nañ la ko yàkkal sa sëy. fay saay sax da ngay ànd ak sa benn xarit nga am borom kër. instant bi nga koy présenté sa borom kër. mu nobaale ko. gis nañ ko fi bataay te lu am la gis nañ ko fi bataay te lu am la. soxna Maguette ñoom ñu xam nañ ci dara bu baax. moo tax à chaque fois dañuy wax rek ne.
ñaar ñi nga xamante dañoo bëggante te yàlla rek tax waruñu xajal kenn ci seen diggante gis nga ni mu amee ci jigéen ñi ñuy dem ci seen xarit yi jigéen ñi naan lay bu doon mën ak nangam ak nangam comme ni ko Asta waxee noonu amee ci góor ñi sa jabar bu ñëwee jongee di la préparer affaire waaw nga dem ne ko ii wax yow man démb li nga ma defal démb sa copain mu ne la moo am na plan bu muy lal xam nga déjà ñu lay commencé di bàyyiloo xel la nga xamante ne amul te ku seetlu gis mais ñun gars yi sikki nañ de non gars yi sikki nañ c'est vrai dafa am nit ki loo seetlu gis ko ci nit ki te fekk yaa ngi koy bàyyi xel da ngay xam naa da nga naan ci kat lii muy def nii yëpp am na lu mu ci namm fekk yow namoo ci dara lu sëy te yaa rek tax daal di mujj yéeme voilà sëy te yaa rek tax moo tax nit ñi bu ñu war nañ il faut ñu jàngal leen lan mooy sëy muy ci côté ku góor ki di côté ku jigéen ki sëy soo ko xamee di nga mën a doxal mais bu fekkente ne dañ ne am nga âge yu takk jabar wala am nga âge yu sëy nañ ko mayee loolu du loolu il faut ñu xam loolu moom foofu dañ ko war a xoolaat foofu dañ ko war a xoolaat maanaam léegi paysaay ku jigéen kii yàkkamtee sëy yi tax mu dugg ci sëy bi paysaay ku góor kii topp xeer yi ko gars yi sànni parce que Sénégal moo nekk société bu am tamit li ñuy yàq célibataire yi dëgg la day tax célibataire yu bëri dem day dugg ci utum soxna wala utum góoram kër te fekk sax jotagul wala boog pareegul loolu nag lu war a jàngataat xoolaat ko la surtout côté entourage bi foofu dañ ci war a xoolaat ma am na yeneen point yu ma bëggoon dugaat mais fi mu toll nii temps bi jeex na émission bi fi mu toll nii li ñu waroon yaatal lépp yaataluñ ko waaye macha allah sama invité yi macha allah ñoom ñoo mel noonu waxoon naa leen ko ci lépp nee naa leen ñu garaaw laay invité kon xam naa amoon nañ fi ay dernier mot léegi ku nekk na joxe dernier mot am rek braga ñu daal tëj parce que gars yi ñu ngi naan ma temps bi jeex na waaw xam naa ñun suñu dernier mot rek dafay dellu ci gën a wax ni rek soxna yi nañu gën parce que man soxna yi laay waxal soxna yi parce que maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy la ñu dégg mu wax ba tey ne jigéen moo sañ a taxaw ci kër bàkk ne fii dinaa fi jur wàlliwu dëgg la nee na jigéen rek moo mën loolu wàlliwu nag ku ko bëgg am na loo xam ne c'est le minimum foog nga def ko mais ñun nag suñu problème mooy léegi dañuy jël côté àdduna bi rek tey jigéen ñi sax ku ciy sëy dama ko gis fan yee suñu kër xale yi ñuy foo seen yaay di leen laaj ku nekk boo màggee lan nga bëgg a doon am ku ne moom noddukat la bëgg a doon yaay ji dóor ko ne ko yow de yaa bëgg la ko noddukat moo tax bi mu paree mbokk mi ne ko yow xanaa xamoo noddukat ëllëgee place bi leen suñu borom di réserver pour wax la ne mu ngi noonu pour wax la ñun tey lu ñu bëgg mooy yenn haute fonctionnaire yi yenn place yi yenn maanaam ci wàllum xaalis voilà mais ci wàllum diine bi bëgguñu ci dara te tey ñun bu ñu xoolee ci ñu jokk ñi ñu yaakaar ñu am ñi nga xam ñoo tax ñuy sonn ñëpp li ñu am seen ay waajur ñoo ko liggéey comme pourquoi pas ñun mënuñu def dara pour am lu tolloog ñooñu même bu fekkee lu tolloo à 100% mais ñu jural leen ay njaboot yoo xam ne ñoom buñ leen xoolee fier ne ñun kat lii suñu résultat la moo tax foofu voilà ci loolu daal laay tëjee jigéen ñi daal nañu jëlaat sëy yi teel ko seen bopp parce que su jigéen bi dëddoo ne dama koy réussir rek lu góor ki di def du ko gis bu jigéen dogoo rek lu mu def sëy bi mën naa mu ngi noonu waaye yow Asta comme que da ngaa yor ab benn bërëb liggéeykaay muy Low Fashion da nga war a ñëw nga sponsoriser suñu émission bi incha allahu rabbi damay ñëw Low Fashion war a sponsoriser dinu ñawal maa ngi Modou Fall di sañse waaw Lamine sax garaawul mais maa ngi Modou Fall ñuy sañse incha allahu rabbi da ngeen di sañse sax di remercier mu encore tamit une fois ci invitation bi am na solo di jaajëfal tamit sama mbokk naataango bi ma bokkaloon plateau bi wax dëgg yàlla yi mu fi génnee am na solo trop vraiment donc di ak suñu mbokk Modou Fall tamit bi nga xam ne moom moo ñu woo ñu ñëw teew fi di remercier ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi seetaan di am yaakaar ne lu ñu fi wax rek am na loo xam ne lu ndaw lu mën a jariñ la bu amee lu ci dëng ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax di wax salaamaaleykum macha allah soxna Asta borom fashion borom Low Fashion ki ma war a tàmbalee sañseel su ma ñëw ci émission bi incha allah c'est daa xalima sa kàddu yu mujj waaw man sama kàddu gu mujj mooy ne damay njëkkee ci goro bu mag bi ba pare ndax goro bu mag bi na xam ne sëy yàlla moo koy tudd ci arrage ndax tey nit ki takk na kii parce que yàlla moo ko tudd nañu respecté choix wu seeni doom te xam ne doom ji moomuñu ko dañ ko jure mais moomuñu ko kon nañu respecté choix wu doom ji di ñëwaat tamit ci goro bu ndaw bi nga xamante ne moo ñëw sëy si mu fonk sëyam bu baax te xam ne sëy jaamu yàlla la sëy jaamu yàlla la sëy dafa di la nga xamante ne nekkul nit a koy takk xëy na nit a koy mottali ci kaw suuf mais yàlla moo koy takk ci enrage loolu jiitu na juddoom kon na ko respecté téye ko bu baax ndax bokk na ci li yàlla wax ne
jigéen bu taxaw ne borom këram may ma baat kooku jàpp na yow xeetu aljana du la xeeñ loolu de kon musiba la xam nañ woon ne kon divorce nekk na la nga xamante ne nii lu doy waar la ndax waxaat na encore ci benn wax ne maa axalallaahu shay'an ilayhi min talaaq maanaam yàlla li mu daganal yëpp bokk na ci li nga xamante ne li sëy tas sëy bokk na ci li nga xamante ne dagal na ko daganal ba pare mais gënalu ko kon war nañ xoolaat bu baax a baax lan mooy divorce nit ki boo duggee ci sëy xamal ne lii xare la jéem faa sëy muy nag góor ki ak ku jigéen ki ku góor ki war na jonge ku jigéen ki war na jonge mais góor ñi tamit ñoom xam nga jigéen ñi dañ naan jigéen daa bu sëyee daa war a sëy des fa mais góor ñi tamit nañuy sëy koy jàppale góor ñi nañuy sëy góor du sëy de waaw góor mooy jàppale jigéen waaw mooy sëy gi toujours dama koy wax samay wax dama naan ne boo waxee ñu ne jigéen yàlla wan na ko yoon bi muy jaar ba am aljana mais yow muy góor yàlla wanu la ko mais yow mii ko yàlla wan dinaa la jàppale ba nga am sa aljana ñu ànd fa dugg ma ak yow macha allah kon góor ñi góorgóor leen jigéen ñi góorgóor leen jaajëfal yéen ñëpp macha moo yaa ji soxna Xalimatu Seyda Xalimatu ñu ngi lay jaajëfal di jàngalekat macha allah xam naa ne koo jàngal dina mën a sëy soxna Assa tamit xam naa ku fa dem di ñawlu moom bu la ñawalee pare na jox ay question tabaarkàlla moom war a solo émission bi di ñëw kon ñu leen jox di daje ci beneen émission bi di ñëw incha allah rabbi di jéggalu tey moom temps bi xam naa xaw naa yaatu macha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.